dañuy am ay pouvoir yoo xamante ne nii maanaam su ma koy expliquer nii pour nit yi comprendre day mel ni par exemple oto xam nga oto am na levier. am na barre am na frein ak accélérateur. royaume yëpp noonu lay doxee. maanaam dinañ am benn parti politique boo xamante ne nii. dina am benn élection boo xamante ni fa nañuy tànnee premier ministre. président assemblée yoo xamante ni maam ñooy doxal réew mi comprendre na. royaume yi sax yow am ay parti politique ah pour jiite réew mi. yow nga ni Sénégal dama ne la loolu c'est faux c'est impossible mënul nekk. en tout cas mu ngi noonu. état dafa am réalité. d'accord dof yi nga xam ni xamuñu réew ni muy doxee ñoom ñooy topp ci populisme naan non Diomaye dafa waxeet ay non traître la c'est faux Ousmane Sonko mooy traître bi la preuve ku mu àndal. lendemain bi wala bu xëyee jiñ la traître wala am problème wax yow mais nañu waxante dëgg koo xam ni tey Ousmane Sonko suba Adji Sarr ginnaaw suba Mame Mbaye Niang ginnaaw suba Mamour Diallo ginnaaw waati suba Barthélémy Dias ginnaaw waati suba Thierno Bocoum ginnaaw waati suba Thierno Alassane Sall mais yow saa waay kii moom moo siq fii gaan ku ñëpp tëf li nga tooy koo xam ni koo àndal xëy am problème ak yow ñi nga xamante ni yaa ngi ànd ak ñoom ànd bu yàgg mooy ñi nga xam ne amuñu jom amuñu fit amuñu fulla amuñu fayda ay ragal nañ ay tàppet nañ ay buqat nañ gëmuñu seen bopp duñu ay champion duñu ay gur yàlla li nañuy dundee mar di ko topp di ko maral di ko sibooru di ko dunguru ñooñu noonu ñooy yàgg ak moom yaa ngi dégg di ko maral di ko dunguru naan kaa waaye yaay mu sell mi yow demi jënga di sóob te du tuus mu sell dina dem salon de massage dina ànd ak ku ñuy jàpp ci góor jigéen 38 ans wala boobu baaxul santul yàlla moo tax may la hey fii ku ñëpp tof li nga tooy kii du nit ku baax. d'accord baaxul santul yàlla. moom mooy problème mu Sénégal gis nga moom bu jugee Sénégal xëy na Sénégalais yëpp bàyyi na politique yéenewu ma ko kaso ndax yéenewu ma kenn kaso waaye Madiambal Diagne révélation yi muy wax ci ay affaire de corruption. ICS. nga xam ni da daan dem di làqatu di nëbbatu. di sol ay capuche. di dem di jëli xaalis. affaire de corruption. dinañ ci ñëw ak affaire de building administratif yi ngi siy dégg. dinañ ci ñëw alors yaa ngi dégg yooyu noonu yëpp na leer naññ bu dee dëgg la saawaay moom sax wax na ko démb du dëgg nee na réew mi sàcckatu xaw ma ginaar yi ak sàcckatu rétroviseurs yi xaw ma lan ñoom ñoo amul ndey ñoom ñoo amul mboq moom tamit bu dee sàcc na alalu Sénégal bu dee yii buddi si taan bi dëgg la que ni maanaam moom sàcc na alalu Sénégal kon na yoon def yoon bu président protégé kenn yaa ngi dégg mais moom laa lay xool Macky Sall fii la ko jëloon yóbbu ko si kaso bi Sénégal am jàmm ak salaam bu neex loolu dëgg la lu dëgg sama mennum man mii maa doon taxaw si plateau yi di yuuxu libéré Sonko man maa ko doon xeex boobu waa Pastef fii ñu ngi làqatu daw dem ay Mali ñuy fay seen téléphone yi am si koo xamante yi nii xoola xam la doon wax ku ma waxati Pastef ma waaye daggal sa ndey jaar fu bon di dem di lijjanti ni muy amee poste si Macky Sall barki alxuraanul karim est-ce que yaa ngi dégg waaw yow jamono yooyu Sénégal mi ngi am jàmm ak salaam. d'accord Khalifa am na solo benn man mi maa si nekkoon di yëngal naan libéré Sonko. ba pare jot ay renseignement que ni gars yi bëgg nañ ma defar man lu bon si tali bi xam nga ma jël tabaski bi jaay ko dem produire dem def vidéo clip libéré dem def vidéo clip président Ousmane Sonko est-ce que yaa ngi dégg mais dama ne la gaan gaa dañoo juum de Sonko nii muy xëñ gaan jóoro de waaw jërëjëf am na solo waaw day sóob de am na solo du waaja de non du waaja président daal di président Bassirou Diomaye Faye ma daanalee foofu président Bassirou Diomaye Faye ku jar a jàppale la pour intérêt général Sénégal yow pare nga pour jàppale Diomaye pare nga non pour l'intérêt général man yàlla def na depuis bu yàgg pour l'intérêt général lay wax pour l'intérêt général du Sénégal bu ñu demee déggoo lu ma la wax ñun Sénégal nañu bëgg Sénégal nañu àndal bu ñu demee ba xam ni kii mooy intérêt général Sénégal la preuve jamono yi yëpp damay wax ñu ne ma léegi yaa ngi coalition Diomaye président war naa fu ma waxee ñu ne ma léegi yow Diomaye ngay jàppale war naa mën a ne non parce que mu tax général dëgg laay wax pour l'intérêt noonu tamit nag ma gisee woon ak Tahirou Sarr naan maa nationaliste nga léegi na nationaliste nga du dëgg pour wala ni ñun Sénégal nañuy topp comprendre na Ousmane Sonko bu ma xëyoon bés giseex moom ñu ne ma non léegi delluwaat nga Pastef patriote nga affaire yooyu xam nga voilà te su boobaa loolu bu amoon na Sénégalais yi dalal seen xel xam ni njëriñu Sénégal laa ko wax
d'accord nee naa ko abroger loi d'amnistie yaa ko diggee woon justice pour les martyrs na am. waaw d'accord nee naa ko lépp ci intérêt général Sénégal comprendre na. am na solo ñoom ñëpp ku ma ci toogal damay waxtaan ak yow pour intérêt général Sénégal. comprendre na d'accord léegi yow président fi may daanelee foofu mooy président. ñëw na nekk ndaw ñu naan le plus jeune président de toute l'histoire générale du Sénégal du dëgg. Sénégal yàgg nañ juum yàgg nañ am défaite ci président bu toog bëgg réew mi. di xool intérêt général Sénégal di jubbanti Sénégal di defar Sénégal. benn mbooloo association malfaiteur taxaw fële. di politique di manipuler di populisme di teg xel askan bi naan président bi baaxul di ko tuumaal di ko sosal président bu nekkee nit ku baax am yërmande di xool démocratie bàyyi leen yaa ngi dégg. si liñ nekkee léegi mbooloo boobu dañuy dem ba dañuy am doole si peuple bi ndax sénégalais yi parce que sénégalais yi ñoom ñoo fi gëmoon Cheikhul Chérif Al Khalifa dem si stade bi. Léopold Sédar Senghor mu fees dell du dëgg sénégalais yi ñoo fi teeru woon Vayde yi gëm ko bëgg ko kon c'est un peuple émotif dof yi dañ bëri si ñun comprendre am na solo am na président bu baax bu ñëwee ay malfaiteur ay wuyu ay waga topp seen bànneexu bakkan ñëw manipuler askan bi pour dëjjati président bi d'accord am na solo ñu folli président pour ñu ñëw toog jiite Sénégal di nguuru di noos alors yow seeni jabar nga xam ne da nga la doon romb di jël ay kalando ak ay tata ay Dakar dem dikk di dawal ay oto 80 millions di dem ci ay boutique di jënd ay or 200 millions et xam naa ni loolu noonu yëpp dañuy yee askan bi ne leen président bi ku baax la te nañ ko jàppale d'accord te bu ñu seetaan mbooloo wuyu waga bi di ko dëjëti d'accord voilà looloo ñu daloon si Ablaye Wade dal ñu si Macky Sall. am na solo ñu mës a nelaw mu ñuy dal si président Bassirou Diomaye Faye. am na solo donc mën nañ xaar Khalifa si waxtaan ak population ak peuple yëpp. mën nañ xaar Khalifa Diomaye président. non nga jàppale ko lu ma la wax. maanaam tey bu ñu demoon campagne yi gën a jege mooy campagne législative mën nañ gis nga jàppale président Diomaye. mais bien sûr xanaa du sénégalais. parti politique am. Pastef bii nii. du parti politique la. du yéen ñëpp ay jamono gëmoon ngeen ni Pastef laa nekk ba bi ma commencé wax dëgg nii saa waaye di alerter di dénoncer. non gëmuñu ko fa nga nekkoon Ousmane Sonko ñëpp dañ doon wax naan. gëmuñu ko mais fa nga nekkoon Khalifa rappeur quitte Pastef xam na noonu loolu lañ doon wax. te pourtant lan laa woon sympathisant laa woon dama gëmoon ni maanaam ñoom ñooy intérêt général Sénégal du dëgg. léegi fii nii tamit su ma gëmee ni président Bassirou Diomaye Faye moo fi sës mooy intérêt général Sénégal yaa ngi dégg. wala Tahirou Sarr wala wareefa yaa ngi dégg. damay dem nekk sympathisant. comprendre na mais man moom gaan bokk parti politique tënkuma taxul maanaam may wax dëgg man moom dëgg gaan laay topp dëgg laay dund. comprendre na wala dara feesu samay bët. alors Khalifa te dara fëkkuma gaan bëtuma. alors d'accord am na solo. président Diomaye Faye en tout cas il a annoncé création parti am ñu jàpp ab bis ni le 8 su ma juumul août incha allah rabbi ci arena danañu fa woote am ndaje pour officialiser li nga xamante ne moom mooy parti boobule. beneen actualité boo xamante ne vraiment sénégalais yi ñu ci bëri bëgg nañ ci moom mooy l'arrivée du président Macky Sall fii ci Sénégal le 17 juillet 2024 mu tombek vendredi incha allah rabbi bii ñu jëm ñu am njott ni que kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina ko dalal comme ni mu waree et que ñu leeral li ci xaw a lëndëm tuuti moom mooy que président Macky Sall mu ngi fiy ñëw pas en tant que ancien chef de l'État ni candidat 2029 mais en tant que candidat secrétaire général de l'ONU bi nga xamante ne mu ngi koy xëccoo ak ay nawlem. Khalifa bi nga déggee ni que kii di président Macky Sall mu ngay ñëw te que ki ko dala war a dalal moom mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga gis yenn réaction sénégalais yi ñenn ñi bëgg ci ñenn ñi ne ab trahison la Ousmane Sonko bi mu jógee ci pouvoir bi la Macky ñeme ñëw ci réew mi ñeneen ñi jàngee ko ni que ab fayantoo la naqaral kii di Ousmane Sonko le président Bassirou Diomaye Faye jublu beneen vision bi nga xamante ne ñenn ñi am nañ ko moom mooy que sur le plan diplomatique président dafa nekk bëgg a marqué lii di empreinte am digganteem ak président Macky Sall parce que aussi bu ñëwee Sénégal c'est sur le plan diplomatique ban jàngat nga am donte yéen bokkoon ngeen ci ñi xeex Macky Sall jàpp ni moo rey boy yi jàpp ni moo doon jaay injustice kii di Ousmane Sonko ñenn ñi ci bëri ci plateau yi surtout ñi nga xam ne ce sont des chroniqueurs et des juristes pastefiennes noonu lañ leen di woowee parce que dañuy gis ñu takk bracelet te ku takk bracelet Pastef nga bokk donc man fa laa leen di dëkkal ñu waxoon ni que Macky Sall ñemewul teg tànkam fii ci réew mi lan moo changé ak président lan la jublu ci venu Macky Sall fii ci réew mi.
waaw tey si ñooñu noonu sax laay tàmbalee les soi-disant xaw ma juriste xaw ma. waaw ay chroniqueur xaw ma waaw ay journaliste ay fenkat nañ ñoom ñëpp ay fenkat nañ dañuy fen jànguñu tous jonguñu amuñu xam-xam bu ñu amoon xam-xam juriste dëgg yi dem nañ nekk ay avocat wala ay juge wala ay magistrat ay cuune nañ yaa ngi dégg waaw dañuy sóob kase di teg xel ay fenkat nañ ñoom ñëpp dara lañ nañu bëgg gaayama la sumuwaay topp si association malfaiteur bi xam nga voilà bu ñu demee gaay ndax sénégalais yi ba jiite réew mi ñu jox leen ay poste loolu kase la ay tegkatu xel nañ la preuve nee nañ am nañ ay juriste yoo xam ne loi bu ñu bind bu ñu demee fee gaay ne leen non du nii jël loi bi rejeté wala boog nañ waxante dëgg ay cuune nañ teg xel nañ fi nekkee te ay tapet yu bon nañ ndax démb bi wax naqadee ñoom ñëpp a daw làqatu ji wala ku si génne di wax sax Macky Sall la ngay défendre parce que alxuraanul karim ñaa ngi dégg ay fenkat nañ ñoom ñëpp naax ay fenkat nañ duñ ay waxatu dëgg waaw yëngal aras Jésus yàlla ji loolu nañu mën moo tax toskare ñeen na leen ñoom ñëpp yaa ngi dégg léegi yow ndax yow ñëw Macky Sall son excellence le président Macky Sall mi ngeen fi xeex ba jóge fi waaw ni ku dul juum amul tubaab nee na seuls les imbéciles ne changent pas ñun macha allah alhamdulilah ñun ay góor yàlla nañ ay soldaaru baaña sañ yàlla xam na lu si xol yi yaa ngi dégg waaw waaye ñun macha allah alhamdulilah soxoruñu iñaanuñu te boñuñu moo tax Macky Sall duñu dañ si di ko tuubal di ko baalu ak di ko jégalu waaw moom ak soxnaam première dame Marème Faye Sall ak doomam Amadou Sall ñoom ñëpp ñu ngi leen di tuubal di leen baalu ak di leen jégalu di leen wax ne bu ñu ñëwee fii Sénégal ñun ñooy nekk seen premier bouclier ñun jeunesse bi du gis nga làmb bu amee ñu dëkkee ay côté Guédiawaye yooyu noonu ay Pikine ñoom xam nañ li may wax xam nga la gaa yu bëri ñëppay tëj boutique yi nii léppay tëj ñun nante yi booy taan yi ñun jeunes yi nii kase ñooy nekk si mbedd yi ñooy xamante xam nga waaw en passant sax démb ñu ngi nuyu di siyaar gaa yëpp xam nga waaw kulim juum na xam nga waaw gaa Medina yëpp xam nga ak ba si gaa Cambérène yëpp waa Guédiawaye gaa yëpp xam nga la ñun Pablo yi kase nekk si terrain bi xam nga la te ñun xajuñu si kenn police noonu bu nekkee sur le terrain ni sax dëgg la dañuy encadrer big love big respect xam nga la man démb am na policier bu wax ak man wax bu ñagas xam nga fekk maa yor sama moto am nu ma jaar fekk dëgg la ni nax dañ gaare woon seen oto bëgguñu woon ku jaar noonu ko de arène nationale bi xam nga man ma def noonu di fa jaar xam nga mu dal sama kaw ko waa yuux waaye gisoo fii dañ ko baare waaye jaaral nii